بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit ni mbokki taalibe yi bu ngeen déggee alxuraan karim jooju nag xam ne lislaam moo xewle lan moo xewati bisub daare maam Babacar Lay internat ba fële ca Ngumsaan ñooy def seen conférence boobu ñu baaxoo def ci ndigalal xalifab Layen ba sunu baay Adama Lay ak rakkam sunu baay Maseer Lay baay Ibba Lay baay Maxtaar Mbay bàjjan Fatim Lay sunu yaay Mariam Sànqare ak waa Anan gépp waa Touba Ndiireen gépp di ci tudd sunu bàjjan Kolle Lay bàjjan Xadi Lay maam Jaara Lay ak waa Ndiireen gépp waa Kër Madaaru ñu ngi leen ci woo bu ñu ci tuddee soxna Ramataan ak sëñ Ñas ñoo baale waa Kër Madaaru gépp waa Kër Modou Ndiaye sunu nijaay yooyu di ci jiital sëriñ Góora Jeng sëriñ Mor Talla Jeng sëriñ Mor Jeng sëriñ Cheikh Jeng sëriñ Modou Gueye waaye sëriñ Babacar Jeng sëriñ Moustapha Jeng sunu baay Ngam Ndiaye Babacar Njegéen di sëñ daara foofu ca Kër Modou Ndiaye waa Kër Modou Ndiaye gépp bis bi nag moo ngi doon dimanche le 1er juin fële lay doon ca Ngumsaan ca internat ba arrêté tata ba rek boo laajtee ñu wax la ko waaye nu ngi ko yëgal waa Daaru Salaam ci njiital imam Oustaz Mangane imam Modou Kane sunu yaay Ndey Siraba sëñ Ibrahima Mbaye sëriñ Bada Thiam ak mbooleem koo xam ne rek yaa ngi dégg sunu kàddu te dëkk Daaru Salaam bu ko defee rek ñu jël kàddu gi jox ko soxna Yacine Faye. jërëjëf Sayer bés bi nag ñu ngi ciy woo ñëpp waa Daaru Salaam ñëpp sunu waa jumaa ji mu rawatina sunu imam Seynou Ka imam Diallo Babacar Bousso Ibrahima waa Daaru Salaam yëpp rawatina groupe bi jaaw mbootaayu Astu Aan di woo ñëpp ci sunu bis bi góor jigéen mag ndaw sunu ndey daara yëpp ñu ngi leen di woo maa ngi jox kàddu gi soxna Adama Gueye. jërëjëf Adja Yacine bis bi ñu ngi ci woo waa Ngumsaan yëpp di ci jiital imam Moussa Mbaye ak chef de village bi di ci woo ndey daara yëpp imam taalibe woo imam Sall ak imam As imam Balla ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi di ñaan yàlla ñu fekk ak jàmm ak salaam maa ngi jox kàddu gi sëñ Babacar Diop. jërë ngeen jëf mbokk yi comme ni ko mbokk yi jiitu waxee rek bis ba nag ñu ngi ci woo sëriñu daara yëpp nag bu ñu tuddee sëriñu daara yi suñu xel dem ci waa rabitatu madarisil Quran Farxu Thiès waa fédération bi ci njiital alhaaji Malick Diop ak sunu baay Ndonga Gaye Ahmad Dam Loum Oustaz Harouna Ba di ci woo it sëñ Seydou Sall sëñ Moustapha Dieye sëñ Souleymane Wade inspecteur Loum sëñ Babacar Ndaw Sud FM ak sëriñ Pape Gueye sëriñ Alioune Cissé bu Tiwaawan ak mboolem waa daara ja ñëpp sëriñ Abdoul Khadir Gueye Daaru Salaam ak mboolem waa daara ja sëriñ Mamour Gueye ca Kër Matar Aram di ci woo it waa daayira Xamsa Diine waa bibliothèque daara Oustaz Omar Lay waa Xamsa Diine waa R100 ci njiital sunu baay Habibou Diop suñu yaay maire Ndey Soare sunu maam Daba Soare maire Ndey Diop di ci woo it maire Marifal Moussa Ndoy sëñ Isma Diallo famille soxna Ami Diop xel dem ci Cheikh Yaaba Diop sëriñ Khattab Diop soxna Binta ak mboolem ay rakam ka yor programme ba mooy sëriñ Malick Pen nga xam ne ku ni sëriñ Mouhamad Lay ni sëriñ Malick Pen mu ànd kook ay rakam ñu gérer bis boobu ku ci mel ni sëriñ Ngañ Mbuub ak sëriñ Masayer Lay na muy doxee nag mooy bu ñu demee ba 8h pile jot danañu jàng kaamilu alquranul karim bu ko defee yéene ko way daw lu yëpp ak fu nu mën a ne rawatina sunu yaayu daara yi nga xam ni dañoo jiitu ji te nekkoon ay jàmbaar loolu ci daara ji ñu mën cee lim soxna Ami Diop soxna Astou Der soxna Ramata Thiam soxna Nogay Dieng ñaanal leen yàlla dolli leen njëggal ak yërmande sunu demee ba 9h pile jot nag danañu door tarib alquranul karim bi bu ñu demee ba 13h30 jot nag danañu daal di pause daal di xéewalu julli bu ñu duggaatee nag continuer programme bi bu ñu demee ba 16h pile jot ku ñuy wax docteur Madiop Ndiaye dana ñëw indil ñu benn thème mu tuddee ko la science et le Coran muy gis-gisu science ci alquranul karim bu nu demee nag ba 18h jot nag xale yi danañ ñu indil benn pièce théâtre ñu ngi ko titré doomu baay noonu la programme bi di doxee incha allahu rabbi ña nga xamante ni nag ñoom la ñu dara jaalee bis bu màgg boobu ka ci jiitu mooy Serigne Cheikh Ahmada Tidiane Samb di kilifa diine ca Daaru Salaam Serigne Mor Khary Gueye di njiitu rabitatu madarisil Quran docteur Pape Abdoulahi Ndour ca Dakar Serigne Moussa Mbaye di chef de village Ngumsaan Serigne Cheikh Tidiane Ñang chef de quartier ca Daaru Salaam soxna Aminata Gaye ak borom këram di Ahmad Bamba Diop di ci invité nag ñëpp nag ku ñu tudd lit nga yëg ni tudd nañ la ok kon bis baa ngi noonu di doon dimanche le 1er juin fële ca Ngumsaan yàlla na yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam te ñëpp fekkee ñëpp tal wasalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi comme noonu ngeen ko déggee bis baa ngi noonu mi ngi doon dimanche le 1er juin fële ca Ngumsaan lay doon ca arrêt tata ba internat maam Babacar Lay ñu ngi ciy woo képp koy wax ashadu an laa ilaaha illallah wa ashadu anna muhammadan rasulullah asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërë ngeen jëf wa ya'tiihi al-mawtu min kulli makaanin wa maa huwa bimayyit wa min waraa'ihi 'adaabun